probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. ah saw xanaa yaa ngi soog a jóg. dama doon foraat ko. koor gi de moom da ngay biddanti rek. doon foraat ko. ah noonu la mais man sax damaa xaw a biddanti ay 7 heures laa jóg. naka sa bopp. sant alhamdulilah. yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. ah tey da ngaa toog si sa ñaata di. waaw. sa kur gi xam naa ni ci fajar nga ko fi ba. waaw. man ay 7 heures laa gën a rek gis ko fi daal koy téye di ci defaru. looy dem ni. fi ne maa ngi ci juróom-ñaari junne listixfaar booba léegi listixfaar laay def astafurlaa. ah da ngay jéggalu. ma ciy jéggalu. waaw. ndax yàlla nee na tooñ leen ma waaye tamit boo leen jéggaloo ma jéggal leen. jéggal. te saw yàlla xam na ni ñaari fan yi ni ma fi defaroo ah. damaa woyof toll. ah gaaw gis ak leer ci man ah. yu bari ma ba ko teg ko ci suuf lii rek kay dëgg. bàyyi nga. banaa ko. fii. au nom de Dieu banaa ko. képp. non banaa ko. yow képp daal. yooyu yëpp banaa ko. listixfaar laay def astafurlah di jéggalu sunu borom. am nga tooñ. yàlla mun nga mel lu la neex. ah waaye boo jëlee décision boo bonee yàlla daf lay wan ginnaaw jëli yoonam waaye boo defee demi-tour boo baax moom day defaat demi-tour fekk si la kon li nga def nii lu baax la bul ko regretter. du ma ci regretté wu ma sunu jubóo gi. yow it am na lu ne ci yow maa ngi lay sant de. xoolal àdduna noonu kii la woon rek yu bari moo ma ci daa gëtal. day guub moom la. te li ko waraloon mooy bi jàmm amul woon la rek ma ñëw tafoog moom waaye comme que jàmm am na. waaw moo noonu na dem. man dama foog sax moom ngay kaar mu génn. non yàlla tere. régler seen yi ngeen doon régler. seqatuma ak moom lenn. bàyyi ngeen ko dimbingoo bi. kër Domingo ban Domingo dañoo xuloo woon sax avant. dafa toog de. seede yàlla. seede yàlla. woor nga de. waaw damaa woor tey. ah. damaa woor waaw. waaw gis nga de yow jafewul. jafewul de. jafewul. jafewul de. tisbaar jot na ma jàppale yow it nga jàppi waale. dëgg la. wala yaa ngi jàpp bu la nekk xaaral ma jàpp ñu julli. waaw xaaral ma jóg jafarwaat rek. waaw yaa nga jiite ma. waaw. nga jiite ma rek. non jiite ma rek. de jiital rek. bul wax bul wàllaa wala bi rek parce que boobu dégg naa ko keroog. waaw jiite ma rek jiite ma rek. waaw jiite ma. baax jafewul de mbaay. jafewul kay. baax. baax dafa yomb baax jafewul. baax jafewul bon a jafe. kii rek la. lu ma dugal moo ma ci dugal. kii la rek.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee. waaw da ngay wut. nuyu nga ma ne la ma nuyuwaat may wax la foog nga dagga sama wérdi bi pour xam ndax damay wérdi am na loo xam ne kell la. maa ngi jéem waaw père Yoro père. waxal maa ngi lay dégg. dama bëgg wax ak yow. maa ngi lay dégg. ok xam naa danga ma mer. No, and depuis ma ñëw xam naa def naa erreur lu bari. yaa ngi koy soog a xam. waaw yaa ngi koy soog a xam. waaw baax na kon. te yow ak tanti Yacine ak Samba yéen musul def lu ma metti yéen respect rek ak. Mais man xam naa def erreur ñëw naa déranger def lu ma neex. yamuloo si rek da ngaa déranger tas mbokk. xuloo ak yow problème man xam naa yow mu nga nekk sama pap you know tante Yacine mun na nekk sama yaay te maa ngi sorry jégalu quoi. xam naa def naa erreur dama bëgg rek nga jégalu yow mu nga nekk xam nga nit n'importe qui mais man bëgguma tooñ nit mais maa ngi jégalu quoi ouais. Mamadou sax laay wax ndax man moo bi xale yi ñoo ko moom man nekkuma xale gis nga ay nit bu ñu bokkee dëkk instant yi yow boo feebaree fii wala mari day taale nga évanouer boo évanouer fii balaa sa mbokk yi di jóge Amérique ak di jóge Thiès di ñëw yow man maa njëkk xool la keroog bi nga amee fii problème balaa kenn di ñëw damaa ñëw taxawal la. that's way. Yes, voilà. bu nit nag bu ñu dëkkee da ngeen ni xam ni yàlla moo leen boole dëkkandoo mbokkal la koo dëkkal bokk nga ak moom ndey ak baay sabu tey jii man jàpp ma la dëkkandoo dama la jàpp sama doom tey ku ñëw fii damay wax sama taaw la su ma la waxee kaay baag su ma la waxee moo bul def musique koor loolu yomb na muñ su ma la waxee moo bul dugal gel fii xam nga li ma la wax même soo munee muñ jigéen ak góor caasa la su la jegee waxu ma la koo xam ni danga ko mbuggeel mu mbuggeel la bu ngeen mbuggeelante ñaar nga toog mu toog nga si nga téye sa bopp mu téye munul nekk ñun ñi am jabar sax duñu mën a téye suñu bopp ci koor waxu ma la koo xam ni takkuloo troisièmement su ma la waxee moo bàyyil tug bàyyil musique bàyyil yooyu wooral su fekkoon dama la wax moo kaa ñu tug kaa ñu musique kaa ñu kii nga mën a wax kii dee bugguma def ma bugg torokal waaye man musuma bañ doomu aadama musuma la bañ yow da nga la wax fii loo xam ni lépp yow yaa ma wax déplacé ma yaa ma déplacé maa ngi jéego waaye man baalal naa la xam naa li ngay def lépp ak wax pour ma nekk correct xam naa loolu pour sama bénéfice quoi maa ngi jéego bul jooy
sama xol moo gaaw a fees ndax man xam nga sama yéene si yow mooy nga baax ëllëg boo mu gisuloo nga wax Paa Yoro de nit ku baax la da doon wax lu baax da doon def lu baax waaye bugguma ëllëg nga wax alhamdulilah man de sant naa yàlla Paa doom haram bi maa toon maa nga toon maa ngi jig baax na moo mën nga dem baax na soxloo dara baax na wallaay boo soxlee dara nga wax ma moom amul problème billaay awma dara merci waaye sama ñàkk am dara bi am naa yàlla jarjof téel li nga yor Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.